soli ca kër gouverneur ba danaan ko tey nga am gan sidi waar ama téléphone baa nga naan fayda waa Dakar pare leen gouverneur bi tey nga am gan sidi waar ama gouverneur ba téléphone chef de gendarmerie danaan rek seleen Seydou Kamil danay ñëw sidi waar ama alaaji Omar Kër Dakar jël jóoba nga naan rek seleen mu dem garba teeru Sumbaay gaañi baar ama santar ma sas téléphone chef de police danaan gaaw leen ma dem garba teeru Sumbaay sidi waar ama santar ma sawal leen jalale soldaar saagay maar bara maa nga mel ni tefeer sidi waar ama de sidi bara ma dira tere tere ba marsin bam koy bakku war hakku lanu nakke sidi waar ama ma bay di wan ci fakar man may sebe bay keroog yee muy waasuuna sidi waar ama ma bay waree fakar bari Kaki gubernur, kau yang bergerak cingin. Siniba apa membawa waris terusuri. Kaki gubernur, kau yang bergerak. Siniba apa gubernur mendekati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسبب بقي gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndokkeel mawlaana cheikh al islam wa barakatil anam alxaaji ibrahima ñas radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la yàlla dogal yëf yi mujjee ci moom loolu la neex moom la yàlla dogal lépp dajee ci moom la neex moom la yàlla dafit muy dernier sens moom la neex mooy ki nga xam ne képp ku ko jublu xam yàlla waaye képp ku ko dumóoyu dootoo xam yàlla looloo neex yàlla moom la yàlla def ku ko bëgg texe nga ku ko bañ texaadi nga loolu la yàlla def moom la yàlla def ku jàpp ci buumam yegg ci yàlla waaye ku jàpp ci buumam doo yegg ci yàlla moom Mawlana Cheikh al Islam Haaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi nuyu suñu xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di nuyu suñu imam di ko ndokkel ci ndam lu rëy loolu nga xam ne dëgg-dëgg yàlla def na defal na ko te defal na ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mooy Afrique gi yépp imam biñ fi tànn ci imam yi muy imam Cheikh moo tax waxoot naa ci jamono ci ginnaaw benn waaye bu doon wax ne imam Cheikh jàngut ma ne kooku daa xamul rek ndax bu ñuy tànn borom xam-xam la ñuy tànn te imam Cheikh borom xam-xam la ci diplôme am yu nekk
kon ñu ngi koy ndokkel ci ndam lu màgg loolu di ci ndokkel njabootu Cheikh Ibrahima yépp di ci ndokkel taalibe Baay fu ñu mënta nekk te ñu xam ne ñoom ñoo moom ndam loolu li Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon ne wusuulu jamii almaasikiina bi abliya taxaqaqahu man lam yukassib bi rabbiya wa jawbi fa yaafin fi lmaarifi lam turam faqad qasura al axtaabu an darki saawiya man Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu mbooleem ku jàpp ci sama buum di nga yegg ci yàlla loolu ki ma ko dëggalal mooy koo xam ne du wax ci bànneexu bakkanam te mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàllaa ko wax ne ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa yonentu lépp lu mu wax rek dëgg la te bàyyi nee ne yonentoo ko dëggalal na ko ku jàpp ci sa buum yegg ci yàlla wax na moom Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu ne ku ma jublu xam yàlla wa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilahu fa faada minni sirruhu fala ahadun yaxsiduni maa arafa allahu samad yaxsiduni maa arafa allahu samad mu ne wax naa laa ilaha illa allah muhammad rasulullah péeb yàlla bi bëggu ci man mbootam yàlla bëggu ci man ba kenn du ma jublu man Cheikh Ibrahima ndara bu dawut na xam nga yàlla kon ku jublu Baay rek xam yàlla képp ku bañ Baay texaadi nga ku ko bëgg texe nga Baay moo wax ne xalaftu yaminan annani laa yuhibbuni siwa asadin wal aksu fi ali wudiya gëñ naa ak ngëñ man Cheikh Ibrahima ne kenn du ma bëgg ndara ki gën a texe ci nit ñi waaye kenn duma bañ dara ki gën a texee di ci nit kon maa ngi ñaanal sama bopp di leen ñaanal yéen taalibe Cheikh Ibrahima yépp yàlla na ngeen bëgg Baay Ñas ndax mbëggeelu Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu loolu moo ñuy jëriñ misri waxoon na ne moom as si tuuti ci mbëggeel rek kilo mbëggeel moo ko gënal géej ak maarifatu billahi li tax mooy ci bëgg ci la ñuy tëbboo bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaadu wal qawmu hada qaal yàlla sax bim naree amal ci mbëggeel la amale kuntu kanzan lan oraf fa ahbabtu an oraf fa xalaqtu kon baatu ahbabtu mooy ma bëgg man yàlla man bàyyi lépp lu mu am rek ci mbëggeel la ko amee wax na ne man Cheikh Ibrahima bëgg naa yenentu ba yëg ne maa yenentu ahbabtuhu xatta araani kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waxta mbëggeelam googu nag nga xam ne moom la am ci yenentu amul ko ci dara lu dul yenentu lépp lu mu bëgg moom Cheikh Ibrahima rek dafa gis yenentu ci biiram bëgg la ngir yenentu la bëgg moo tax mu ne saa yoo gisee ma bëgg keneen ku dul yenentu wala may tagg keneen ku dul yenentu jàppee ma ne fàddum jinne jàpp na ma te man fàddum jinne du ma jàpp kon Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu moomu ku ànd ak moom yàlla dina la defal ak yëkkateku su fekkee ne xam nga ki nga àndal tey nag mbokk yi xam ngeen ni ñu ngi jublu bés bu màgg ci ñun muy bis boo xam ne mooy yawmul fayda bis la boo xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu moo ko moom bàyyi moom guddi gi bàyyi moom bëccëg bi bàyyi moom waxtu bi yépp bàyyi moo ko moom at biñ ko njëkk a sos dañ ko jàpp ci weer biñ ko jàpp ne nañ ko def le 13 ci weer lu tax mooy 13 mooy bàyyi ndax baa 2 la alif 1 yaa 10 muy 13 ñu ne it nañ ci jàng fukki kaamil ak ñett muy 13 ñu jàng ci fukki kaamil ak ñett ci suba gi muy 13 ndax bàyyi mooy 13 ñu ne it nañ ci teg ci mbana lu tolloo fukki mbana ak ñett yoo xam ne danañ ko teg ngir lan ngir bis bi yépp bàyyi ñu déparé fii ci bustaanul aarifiina ñépp sol lu weex di wax jërëjëfee Baay Barhama Ñas jërëjëfee Baay muy sikar boobu ñuy sikar ba dugg dëkk Kaymoor bi ba génn fa dëkk ba yem ñu dellusiwaat doog a teg programme bi nga xam ne moom lañ doon teg Cheikh Mouhamad Ndaw sikar fa sikar bu am solo bés boobu nag ñu jagleeloon Baay
mu delsiwaat ñu doxalee ko macha allah lu kawe njortu lam passé woon mu delsiwaat ren jii di ñetteeli édition bi bis boobu moom la ñuy waajal muy bis boo xam ne nag lu bari moo ko sabab tey looloo tax ma tànn live bi ngir waxtaan ci ngir nit ñi xam lan moo sabab bis booba waaye nit ñi xam kan moo sabab bis boobu li sabab bis bi mooy Baay waaye ki sabab bis bi tamit mooy Baay ndax fii ñu dëkk ci Kaymoor suma baay sanc dëkk bi mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye dafay ñëw waaye nag ñi sanc fi mu dëkkee ci coto ña ko sanc néeg ndeyam bala muy ñañuy wax njare sañaan ak àndala sena bu busa ak maam famta kumba ak caane famta ñi nga xam ne ñoo di ay maamam ndax ci la aada yaasin fàqee ko aada yaasin moomu yàlla def ñu may ko jibel faana moomu mooy waajuru Cheikh Abdoulaye Ndiaye di suma maam bu góor jibel faana moomu yàlla mayan ko xam-xam bu yaatu lool ci hadis xam-xam bu yaatu ci tafsir alquran bem dem ba amoon na yéene bind tafsirul alquran bi lugatil olof maanaam amoon yéene bind ko ci arab bind ko ci olof ca booba la jamono fekk na yàlla may ko xam-xam yooyu tafsir yi fi nekkoon bariwul am na li ñu daan wax tafsir Jalaalayni moo fi nekkoon yàgg na fi lool tafsir boobu ndax 1921 bi nga xamee ne Maam Mor Jaara di mbokk ci Cheikh Ahmadou Bamba génn na àdduna Alaaji Abdoulaye Niass yebal maam Khalifa ak lenn ci délégation ñu dem jaale ji ko ci njaarim biñ ko jaalee Cheikh Ahmadou Bamba téere bi mu jël jox ko maam Khalifa na ko yëtal ma ko ca Baay Alaaji Abdoulaye Niass mooy tafsiru Jalaalayni booba la jamono maam Jibel mi nga xam ne mooy suñu maam yàlla dénk ko xam-xam ba moom bu liiraan Jalaalayni dafay wax ne tafsiru Jalaalayni dafa gàttañlu ci alquran nu mu ko waroon a firee ni ngeen gisee ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daan na tafsir alquran ba mu yàgg mu ne fii jalaal ndëggam dafay rëcc mu waxoon nag ne dafay tafsir alquran bu gën a jotal tafsiru Jalaalayni mu tàggu sëriñam Seydi wa Mawla mooy Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick ne ko demal nga tàggu Alaaji Abdoulaye Niass ndax 1900 la Alaaji Abdoulaye Niass jógee fii ci Saalum dem Gambi def fa fukki at ak benn jógee Gambi dem Faas siyaare ji Cheikh Ahmed Tidiane jógee fa ñëw jaar Tiwaawan 1911 Seydi Hadji Malick dox relation bu am solo digganteem ak gouverneur Kaolack ba gouverneur Kaolack may ko Léona Niassène ñu sanc Léona Niassène 1911 ndax nee na ko ndax lew na ma mu ne ko lew na la mu tuddee ko Léona Niassène booba nag la Seydi Hadji Malick waxoon taalibeem yi nekkee woon fii ci Gàmbi ne bu kenn rombati Alaaji Abdoulaye Niass ndax ñoo bokk am li jaasatul itlaq loolu moo doon sabab suma maam Jibel Faana ñëw ci Alaaji Abdoulaye Niass ku fiiroon ci alquran la xam ngeen ne tafsir na alquran firi na ko lu ma téeméer yoon waaye Alaaji Abdoulaye Niass bindul tafsir maanaam bàyyi fa Alaaji Abdoulaye Niass xamal ko ne ko loolu kat nit ku ñuul mosu koo def na nga ko jàngale rek ci tafsir may ko ndigal ci loolu mu di ko def mu dégg ndigal lool waaye moom Jibel Faana mu ne gént na ñu ne ko soo amee doom ju góor ji mbóot mi di toxoo ci yow ñëw ci moom na nga ko tuddee Alaaji Abdoulaye Niass ndax tund wii di Saalum Alaaji Abdoulaye ndar képp na ko ba lu dul mbóotu Alaaji Abdoulaye Niass pour mu samp fi di yomb kon suñu bàyyi Cheikh Abdoulaye Ndiaye mi ma jur ñu ngi ko tuddee Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo jur Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu Cheikh Abdoulaye suma bàyyi jàng alquran jaar ci dëkk bu ñuy wax Daaru Ñànka jaar ci dëkk bu ñuy wax Amdullah nekk xaafisu quran boo xam ne daan na def lu yombul ndax dëgg-dëgg ku mën a jël alquran lu mat sumunu alquran nga maas génne suq ak sabdi yépp
ba noppi doog a bind yax bi ci diggante bi nga def ko sumuna alquran loolu yombut te suñu waajur Cheikh Abdoulaye Ndiaye daan na ko def daan na wax ne ñeew kenn ci alquran daan na tële alquran dalee baqara ba qul a'uuzu bi rabbin naas daan na dalee qul a'uuzu bi rabbin naas ba baqara at bu jot mu def ko dajale ñi jàppoon ne ñoo gën a mokkal alquran na leen waxtu bu ma rungee ci alquran ngeen rungarti ma waxuma gat waaye runge rek saa yi bu ma ko defee bu ngeen ma gaawee rungarti na ngeen xam ne képp ku ma ko def dinaa la jox lu ëpp ci suma moomeel danaa la ko jox loola def na ko lu mat ñaar fukki at ak lu teg kenn mosut koo rungarti ci alquran daan na jël mbaxana yu ndaw yooyu nga xam ne mooy koppati yi jógee Màkka dëpp ko dal di ko rëdd mu wër mu bind ci hisbu alquran maas ko sukki ko tam maas araf yi benn du takkalante borom loolu kon doon noonu na jëmmi alquran moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla may ko it nag moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye moomu mu nekk Tiwaawan nekk fa taalibe ba ab diir mu jógee dëkk bi nga xam ne mooy Njaayeen Sànjaal fi mu nekkoon ñëw toxu si fi mu toxu si mooy Kaymoor li ko indi Kaymoor mooy dafa am néeg ndeyam bi fi lañ nekk ñu doon dégg ne am na benn góor gu ñuy wax Ablaye Ndiaye de jógee na daara ñànka ci jàng alquraanam waaye yàlla may ko fa ba mu fa jógee sax taalib yi bari dañ koo topp ngir mun a jàngale alquraanam ak jaamu yàllam ak wilaayam ak xam-xamam bu leer bu nekkoon ci moom bi ba ñëwee ñu ne nañ ko wëri néeg ndeyam bi di wër ba yàlla def ñu dem seeti ko Njaayaan mu ñëw jaar si kii sa Kaymoor 1973 1973 waaw 73 bi mu ñëwee yàlla def mu jaar wàcc ci sa Kaymoor foofale am na bayit yu mu waxoon ne mu ne toog naa ci sa Kaymoor am ay jëmm yu ma teewal ñu ma teewal baadal wirdi mu ne ñoom ñépp biñ ñëwee maa diina ilayya aydihimoo dañoo tàllal seen loxo mu ne fa hunaaka tahaddasa sirru sirri li sirri wa qaaba anni jahru jahri li jahri bayit booba yaakaar naa suñ ko bëggoon a firi li jaari firi yi mën a déggee loolu dana yaatu kon loolu dafay tegtale ne moom ku amoon may ci piyu yàlla bi la njëkk mu doon ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu yàlla dogal nag moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye 1973 mu gént bàyyi gént gi mu gént Cheikh Ibrahima nag gént boobu moo ko booleeg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ndax dafa gént gis ne moom am bëgg naa dénkaane njabootam mu ne mu gis sikar boo xam ne mbooloo maa ngi riit waaye sikar bi dafa dem ba ci asamaan bu njëkk mu arrêté mu ne fii fan la ñu ne ko diw sàngam mu ne mu gisaat sikar bu riit dëkk ba ci asamaanu ñaareel mu arrêté ñu ne fii fan la ñu ne diw mu ne mu gisaat sikar bu riit ba ci asamaanu juróom-ñaareel mu arrêté ñu ne fii fan la mu ne diw mu ne mu gisaat sikar bu rët nag sikar bi dafa jokkaloo asamaanu juróom-ñaar jokkaloo ko xala sa kursi yu mu ne ba mu yëg ne asamaan saa ngee baaja ngir laa ilaha illallah bi muy dégg mu ne mu xool rek benn jëmm ne tëll ci biir jant bi dal di kaalawoo kaala bu weex mu mel ni dañ ko tegal si ci jant bi mu toog bët yaa ngi weex tal kanam gaa ngi sël-sëli ngir taaru mu ne waaw kii kan la ñu ne ko kii mooy Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu mu ne man kii lay dégg sama loolu mooy sababu 1973 mu ñëw Kaymoor si 74 bi mu géntee Cheikh Ibrahima ci loola mu am yéene seeti baay waaye mu ne ci biir géntam bi Cheikh Ibrahima Niass dem na ci laajte kii fan la nekk ñu wax ko mu ne bi mu ñëwee ba dugg Medina fekk baay ngi toog soo ndeku nii mu ne bi mu ñëwee ne asalaamaaleykum rek baay def ko ne ko Ablaye Ndiaye ñibbisi nga Ablaye Ndiaye ñibbisi nga loolu moo ko xamal ne ko kon tuddee giñ ko tuddee Alaaji Abdoulaye Niass moo tax te bàyyi démb réerul ko xam ne démb moom bàyyi xam na bërki démb xam na tey ndax démb bàyyi la bërki démb bàyyi la tey bàyyi la ëllëgit bàyyi la moo tax bàyyi ne ko Ablaye Ndiaye ñibbisi nga mu ne ko waaw ñibbisi naa mu ne ci gént gi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dal di yëkkati xalimbaam bind askaari tarbiya jox ko yëkkati xalimbaam
bind lijaasa mu ne bi muy bind lijaasa bi nag kalimba gaa ngi jeex daa bi jeex na tàkk ba dañ ko doon xeetaatu pour mu mën a bind lijaasa bi mu ne bi mu bindee lijaasa bi ba noppi mu jox ko lijaasa bi dal di oo Seydi Ali Cissé ci gént bi ne ko boole naa la Seydi Ali Cissé ndax yéen a bokk jamono suma baay dal di loolu jeex mu yeewu ci gént bi waaye askaaru tarbiya yi ñu ko jox moom saxal na di ko sikkar ba 1975 bi nga xamee ne waaj na rek jóg ne nag dafay seeti bàyyi ci lu nelaw ci lu gént mu dal di takk yóbbal ut ginaaram ut la muy ut dal di départ bi mu ñëwee ba Medinati Mawlana Cheikh al Islam mu jaar ci Ba Alaaji Mor Thiam mi nga xam ne bëkk néegu Cheikh Ibrahima Niass la wala waa bëkk néegam loolu mooy Alaaji Mor Thiam bi mu ñëwee mu ànd ak moom yóbbu ko ci baay biñ demee suma baay bi muy gisanteeg baay fekk na baay mu ngi waaj ngir tukki bi mu ñëwee baay daf koo wax ne ko comme li mu ko waxoon ci gént gi ne ko Ablaye Ndiaye ñibbisi nga mu ne ko waaw baay radiyallahu anhu dal di yëkkati lijaasa jox ko dal di ko boole ak Seydi Ali Cissé ne ko bindal ko askaari tarbe yi Seydi Ali Cissé bindal ko mu bind lijaasa jox ko bàyyi ñaanal ko mu retourné suur booba ci la bàyyi tukki bi bàyyi tukkee dem bitim réew bàyyi del si waatu moom nekk li na ci 75 bi ci tukkim bàyyi bi gannaaw bu mu ñibbisee mu ne gént gi ma géntoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ma jox lijaasa bi ma koy jox xalimba gi buñ ko cappee ci daa ji du am ngir daa ju jeex gëm naa ne Cheikh Ibrahima Niass mission jeex na ndax nett leen na ko ay taalibeem yoo xam ne nett leen nañ ma ko ne wax na loolu moo tax bi Cheikh Ibrahima demee yàlla dogal mu génn àdduna bi mu génnee àdduna nett li nañ ne fi mu toog ci këram sax la toog gis benn biddiw bu fàq rek mu jóg dal di tudd yàlla ca kaw ñu ne mu ne noonu rek la mën a demee kon amoon yëg-yëg boobu loolu connexion bu mu amoon ak Baye loolu tax may wax ne moom bokk na ci ñi amee lijaasa ci Baye ci dernier lijaasa yi Cheikh Ibrahima joxe bis boobu nag mu dajeeg Baye bis boobu di 75 76 77 gannaaw ñaari at wala gannaaw ñetti at wala gannaaw at ci laa judd kon bis boobu bis la boo xam ne dëgg-dëgg bis bu rëy la bu waral ñu fàttale ko kon journée de la fayda bii ñuy def bis boobu la ñuy fàttali bis bi suñu waajur Cheikh Abdoulaye Ndiaye dajeeg Baye Niass jébbal lépp Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima Niass lijaasaal ko ci même bis yombul nit jox la askaaru tarbiya tey lijaasaal la tey lijaasa boo xam ne lijaasatul itlaaq la loolu yomb loolu Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla may na ko mu ñëw nag di liggéeyal Baye liggéey bu am solo bari na ñum sóob ndax waxoon na ci xasidaam ja absatu yaddi bi fathi qalbi di hassin minkum yaa ubaabi sayqu antum abwaabullah bal innakum ahbaabullah misaabun anta fil baraaya li kulli xayrin wal masaaya wal tafkuru li abdillah ma indakum bi fadlillah min fuyuudin wa irfaanin wa asraarin wa anwaarin hasun qalilan in ataana maa kafaana ba xasida ji jeex lu neex la muy tëgg yin wax yonentu alayhi salaatu wasalaam ak Baye ak Cheikh Tidiane ñoom ñett di leen war na tàllal naa leen sama loxo waaye na ngeen xam ne cër bu néew bu ngeen ma ko joxee du ma doy wallahi Cheikh Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay seedal ne Baye Niass joxut la cër bu néew ndax kan moo jur Serigne Jim Ndiaye ñu ne Cheikh Abdoulaye Ndiaye bu ci yemoon rek du cër bu ndaw waxuma la ak nag kan moo jur Cheikh Mahamadul Haadi kan moo jur Cheikh Mahamadul Nour kan moo jur Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye Alkaymori kan moo jur Cheikh Mahamadul Axibu mi nga xam ne moom mooy caatam kan moo jur Cheikh Mahamadul Majid kan moo jur Cheikh Mahamad nangam Cheikh Mahamad doomam yépp amul ci kenn koo xam ne duut ne am na ndimbal bu yàlla def ci yow su ñëpp nëbbu woon sax ñu ne faydu bii Cheikh Habib Ndiaye mii Alaaji Abdoulaye Niass maanaam Alaaji Abdoulaye Ndiaye mooy waajuram
ci faydu kon hasun qalila in katana ma kabana yàlla bàyyi des jox la cër bu néew loolu nag la ñuy sant yàlla di màggal bés boobu di ci oo adduna bi yëpp nag waaw adduna bi yëpp lañ ci oo ngir lan ngir ñu ñëw fàttaliku Mawlana Cheikh al Islam bi nga xam ne duñ ko fàtte mukk waaye ñu bokk ñun ñëpp ñu xeesalaat suñu pas-pas ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon journée de la fayda baa ngoog samedi le 15 janvier la tolloot le 15 bi mu tolloot nag muy samedi bëri na programme yu bëri yu ci xew waaye àla kulli haalin ak lu mun a xew ñu ngi séntu xalifa bi ndax joxoon nañu kàddum ne bëgg na cee teew bu ànd ak dogalu yàlla ñu ngi séntu taalibe Cheikh Ibrahima yëpp képp koo xam ne sopp nga Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye mu ngi lay oo ci bis bi waaw képp koo xam ne soppeem nga mu ngi lay oo koo xam ne soppuloo ko sax waaye sopp nga Baye Niass mu ngi lay oo koo xam ne sax yow soppuloo Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye sopp nga Cheikh Amadou Bamba mi mu tuddee bis bi sax ñu ngi lay oo ñu ngi oo adduna yëpp bàyyiwuñ kenn ku dégg oote bii bàyyil xel ne moom mooy sa oote kon dañ koy fàttaliwaat rek keñ la samedi kon yegsi na ba noppi waaye nag mu nekk bis boo xam ne ñu ngi koy oote ci turu famille bi yëpp waaye ñu ngi koy oote ci turu Baye point bis boobu nag buñ xëyee jàng alquran Cheikh Mohamad Nour Seydou Nour Niass marhaban Seydou Nour buñ xëyee jàng alquran ba jëm booru midi ba mu jeex ginnaaw buñ xewloo ndekk yi ba pare bu julee tisbaar danañ pose première pierre ci daaray international Baye point daara international Baye point muy markazul ilmi international Baye point muy markaz boo xam ne am nañ terrain yiñ ko war a tabax préparé nañ ko pare nañ pour sombi ko ñu ngi ñaan yàlla it yàlla may ñu ndam bañ man koo mën a àggale ndax markaz la boo xam ne Cheikh Ibrahima ko moom ñu koy samp fii ci bustaanul aarifiina ci Kaymoor mu war a nekk markaz boo xam ne danañ fi jàngee alquran mokkalee fi alquran waaye danañ fi jàngee mboolem téere xam-xam yi ñuy jàng danañ fi jàngee téere mag ñi ñépp waaye danañ fi mokkalee xasida bàyyi ba ku fi génnee lépp luy xasida Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga kër gut sa dënn bi te it danañ la ko firil ci njàngin boo xam ne mooy bi wér ndax Baye Niass radiyallahu anhu fo ci mbind bu wéru wala wóorut boobu dafa waxoon Seydou Ali Cissé ne ko aliyun qadimi mu ne Ali mooy sama qadim qaasinu sirri kaatibi mooy garde sama mbóot mooy ki may bind waaye nag bi tasyini madi qad ala kulla faiqin Seydou Ali Cissé li ko may kawe mooy rafetal gi mu daan rafetal sama mbind rek moom ci la amee lépp kon loolu li muy tegtale mooy rafetal mbindu Cheikh Ibrahima ci saahir mooy di ko bindaat mbind mu rafet ndem loolu nit dana ci kawee ku nekk waxuma la ak firi mbindu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci firi boo xam ne bu rafet la kon tey lii lañ waxoon ne nañ ñëw waxtaan koog yéen ndax live bi dañuy tëj buntu yële ubbi benn buntu mooy wax leen kan mooy Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye gannaaw bu juddoo ci Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu nekk waajuram mu jógee fii dem jàng kër Samba Kouta ci ay nijaayam fa leen ko yóbbu fa la jàngee alquran gannaaw si gi mu dem Kaolack ci maam Abdou Niang fa la jàngee xam-xam ba ci Misbaahu Salik gannaaw si gi mu jógee fii dal di dem Ndar foofu la jàngee ba sori gannaaw si gi ñëw na Coofo jaar ci Cheikh Souleymane Ndiéguène am na dara lu mu fa jàng ñëw école arabe bu Medina Baye bi foofu la amee baccalauréat am gannaaw bi la sóobu nag ci daawa oote ci mbiri faydu di lëggéeyal Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye tamit bëggul ku dul bàyyi yaakaarul ku dul bàyyi fonkul ku dul bàyyi xamul ku dul bàyyi oote wut jëmale ci kenn ku dul ci bàyyi Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ko defee kon bis baa ngoog samedi bii di ñëw la muy le 15 janvier le bis bi samedi bii di ñëw le 15 janvier le bis bi ñu ngi leen ci oo yéen ñëpp nag bàyyiwuñ kenn waaw ñu ngi leen ci oo yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne daal dégg nga oote bi rek ñu ngi la ciy oo di ci xaar Baye point ñëpp nag ak mboolem koo xam ne muqaddamu Mawlana Cheikh al Islam nga ñu ngi nuyu ñëpp Cheikh Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel Cheikh Moussa Soxna di la xaar ci bis bi Cheikh Mouhamad Nour di la xaar ci bis bi Cheikh Baye Cheikh Ahmed Tidiane Ñing ñu ngi lay xaar ci bis bi Cheikh Baye Sagnane ñu ngi lay xaar ci bis bi dégg nga ñoom Cheikh Issa
wa tabarakallah Cheikh Babacar ñoom ñu ngi ci yoon sax ñoom war nañoo départ ci guddi gi pour ñëw muy yenn benn délégation bu njëkk boo xam ne ay membre lañ ci Baye Point incha allah ndax bis bi seen bis la ñoo war a taxawu yëpp ibnu Kosi fa tabarakallahu ñu ngi am mbégte ak kontaan ci ñëpp dëgg-dëgg tey mënuma ñàkk a wax jàllale lii Cheikh Baye ma alaaji mu lay xaar ci bés bi dëgg-dëgg di ci xaar suñu sëriñ nag Baye Mbaye MC oo na ma démb ci guddi incha allah wax na ne dana dem ci benn gàmm waaye bëgg na ko fay fekk Cheikh Ibrahima Ndaw sikarkat moom itamit ñu koy xaar Cheikh Mouhamad Ndaw naka noonu Cheikh Mouhamadoul Kébé mboolem sikarkat yëpp ñoom Cheikh Madiara ak Baye Fallou dégg nga mboolem tuddkat yàlla yëpp ñu ngi leen di xaar ci bis bi ndax seen bis la waaye ñu ngi ci seen tuit ku foor ku màgg ci ñun muy Cheikh Sidi mu Papa Dam fa tabarakallah Sidi Habib sama turandoo ak Cheikh Abdoul Baqi ak borom xam-xam yi nekk Medina yëpp ak délégation wu suñu imam waaye di ci séntu xalifa bi ci jëmmi boppam incha allahu rabbi lu yàlla dogal rek ñu gërëm yal na yàlla defal ñu jàmm ak tawfiq seen mbokk loolu Cheikh Mahamadul Habib Dial kay moo de salaamaaleykum wa rahmatullah